waaju xëy si nag ni damay ànd ak yow damay wuti ndam ànd leen diisoo ci xalaat waaye nag gëstul ma mbiram adduna nag day dox mu sëñ Mbay Jaxate nee na adduna day warangiku jamono day warangiku ku toog ci luy warangiku loo bañ bañit warangiku dégg nga am nañu suñuy maamaat yoo xam ne bato boobu sëñ Tuubaa dugg mosuñu ci dugg lu tax jamono soppi ko ba indi loolu kon gis nga xam yàlla mooy xam jamono lu ñu ko afdalul ilmi ilmul xaali. asalaamaaleykum chers pionniers tey dañuy ñëw woon leen nan la ñuy defee kaay redise donc ñu dem boo leen duggee ci application Pi bi donc da ngeen di dugg Pi browser boo leen fa cliquer boo leen fa duggee ngeen bës open Pi browser léegi boo leen tijjee Pi browser bi ngeen xaar léegi fii la lay indil nga bës allo léegi nga xaar léegi après nga cliquer ok bi léegi bu ñëwee fii première bi da ngay choisir sa pays nga choisir pays bi def foofu nga choisir Sénégal deuxième bi fii daf lay laaj yow ban document nga yor fekkee carte d'identité nga yor moom ngay bës fii moom mooy troisième bi bu fekkee passeport moom moo nekk bu fekkee permis moom moo nekk deuxième bi yow yaay xool ban document nga yor pour defee ko kaay crédit seet léegi fii da ngay ñëw cocher condition yi cocher accepter am nga 18 ans plus ak première condition bi après boo paree nga bës ci suuf waaw nga bës fii ay regret nga xaar mu ñëw léegi fii daf lay laaj pour say pièces donc I am ready daf lay expliquer ni nga war a defee KYC bi donc photo carte d'identité bi warul la sori nii la war a def donc dafa war a jël écran bi yëpp waaw boo paree nga bës allo pour mun a autoriser Pi browser bi pour nga mun a def photo wala vidéo donc après nga bës fii ajouter photo léegi boo bësee foofu noonu nga suivant nga xaar mu ñëw léegi boo ko ajouté par après nga bës next suivant léegi boo ko paree fii daf lay ñëw fii daf lay laaj sa nom deuxième bi moom mooy deuxième nom pour ñu am deuxième nom troisième bi fii moom mooy sa sant nom de famille loolu ngay def après aussi boo paree fii is des yi nga ñëw remplir ko donc lii c'est en anglais mais bu na nekk en français aussi tamit après nga def sa numéro carte d'identité def sa date de naissance def numéro document bi léegi après fii aussi tamit da ngeen di ñëw remplir seen ay information personnelle moom mooy résidence dëkk bi nga nekk adresse 1 mooy yow sa adresse fi nga dëkk adresse 2 bi aussi tamit fekkee am nga beneen adresse nga def ko foofu noonu am na fu ñu lay laaj code postal ak ville bi yooyu ngeen complété ko donc code postal bi da ngeen xool boo leen tapé Google fan seen code postal dina leen ko wax selon dëkk bi nga nekk après nga dugal information yi après nga continuer nga bës next léegi après nga bës am ready j'ai compris pour photo selfie bi nga war a def léegi ñu xaar léegi après nga bës start pour nga commencer léegi boo ko bësee fekk remplir nga yëpp après nga bësaat suivant next léegi fii daf lay won document yi pour que nga xool fekkee def nga photo et tout après nga bës accepter et soumettre léegi moom moo nekk nii c'est en anglais léegi boo ko bësee ba pare ba KYC bi jàll da ngay def fii bës fii nii voir statut léegi boo ko bësee nga xool normalement première minute yi lii la lay indil léegi bu la indilee lii ça veut dire que mu ngi en cours donc nga bës fii substitut ak payer parce que da ngay fay un prix donc léegi boo ko fayee buñ ko valider donc da ngay gis vert bi cela veut dire que kaay crédit bi validé nañ ko
salaamaaleykum gars yi waaw première notification cas égrégation mi ngi noonu fu bula fi ngay bës donc après mu indil la fii nga gis ko ni trait yi da ngay bës mu jàll ba ci numéro 4 bi nga jàll foofu waaw gis nga ko moo nekkaat noonu rek da nga koy passé ba 4 trait yëpp jàll noonu ngay continuer encore ñaari baar yi si kaw bi ci suuf ngay jël identité bi après nga cosé 3 trait yi nga bësaat fu bula fi dégg nga mu continuer noonu waaw donc fii dafa la laaj pied nga def Sénégal comme ni mu defee ay Algérie ay américain ay endroit yooyu noonu waaw da ngay def Sénégal fii nii waaw nga continuer encore fii prénom ngay def ak sa deuxième nom de famille encore sexe bi nga def femme wala homme date de naissance bi nga def sa date de naissance bi ne sa carte d'identité waaw numéro de identification bi nga def sa numéro bi ne sa carte d'identité comprendre nga même benn passe bi la rek ligne adresse 1 nga def bi nekk sa carte d'identité ligne adresse 2 nga def fi nga dëkk wala sans départ nga defaat bi nekk sa carte d'identité rek comprendre nga ville nga def Dakar waaw état de région même chose noonu code postal bi bu la neexee mun nga def 15000 sans départ wala plus 221 yaay xool nag bu la si arrangé voilà noonu la demee nga wàcc ba ci suuf après nga continuer waaw date d'expiration bi nag jarul nga ko si def mooy carte d'identité bi da ngay coser trait bi si kaw fii sa carte d'identité ngay photo kanam ak ginnaaw comprendre nga fu bula fi ngay bës mu yóbbu la nga photo ko kanam ak ginnaaw voilà loolu la lay laaj fii donc selfie moo nekk ni dina la guider nga photo wu di xool après nga reetaan gis nga ko après nga xool sa beneen côté bi ne voilà après nga xool beneen côté bi nale voilà après nga teen quoi après nga sëgg gis nga ko voilà après moom dina la guider boo paree nga soumettre mu jàll voilà donc su jàllee nii lay mel voilà mi ngi noonu nga def retour. adduna nag day dox. lu sëñ Bay Jaxate nee na. adduna day warangiku jamono day warangiku ku toog ci luy warangiku loo bañ bañit warangiku dégg nga am nañu suñuy maamaat yoo xam ne bato boobu sëñ Tuubaa dugg mosuñu cee dugg lu tax jamono soppi ko ba indi loolu kon gis nga xam yàlla mooy xam jamono lu ñu ko afdalul ilmi ilmul xaali waaju xëy si nag ni damay ànd ak yow damay wuti ndam ànd leen diisoo ci xalaat waaye nag gëstul ma mbiram